patriote yi may leen ma contretemps tuuti rek ci jinne Maymuna mii waaw man dama ne King Biz yow lan moo tax doo woyu nit King Biz billaay yaa def xaj King Biz lan moo tax yow doo noq woyu nit waxi caga yi mooy lan ay samay dóor guddi damay faxaw ma lan King Biz mi ku mu yàpp King Biz yow lan la King Biz del woy nit yow mbiskit nga waroon a tudd mu naan samay dóor guddi dafay fayu bandi baa ngi nii lenn rek ma ci jaaxal de xale gi ngi tudd nga ne xale baa ngi nii King Biz yow da ngaa fàtte ne jamonoy étudiant nga woon ñàkk jigul gor ab xaalis boo ko doom màgget muy noq naan xale baa ngi nii yow yaa mag étudiant man King Biz mii jaaxal na ma nag King Biz nag sa woy wii bandi baa ngi nii samay dóor guddi dafay fayu teg ca woy wa ginne cek keec ginne cek man King Biz nag yow kenn waxu la fi métti sa test bi xaw ma ko bind waaye ku ñu yab la yow man nga am 189 ans chaque jour nga bëgg am 18 ans mu naan bandi baa ngi nii samay dóor guddi dafay fay waxi caga yi mooy lan King Biz rek la sa pecc tey ma ne ko ci baare mbay sa verre yi mel ni ay collecteur lii lan la ay King Biz rek leel waaye regleel ñun amuñu sa temps jamono ji kuy génn album man ngaa xaar jamono ji toll nii Ousmane Sonko en prison ngeen naan ay cassette mo xool naa vidéo ba 3 heures de temps 5000 vues Sonko rek président inshallah rabbi bàyyi leen Sonko loolu lañ wax ay bandi bàyyi ni wayu bàyyi ni Sénégal benn wayu la am aali boobo ma nga pale yéen ñëpp du ngeen ay wayu yéen da ngeen a bandi baa nga pale waxee ma góox ay la xam naan duma ko def loo ko wax mun la duma ko def man Macky Sall tax mu dëgër bopp laa xamul Macky loo ko wax mun la duma ko def bàyyil Ousmane Sonko duma ko def Macky Sall dundu gi seer na duma ko def wàññi lekk gi duma ko def moom loo ko wax mun la duma ko def